sawai ai baro kaju bare mande demonala ya gajo manyal gibi ade torla sambayane kan barang cige barang gibi ade torla kaju bare bermuda udole bermu magi ay xel malay bare sambayane kan barang cige gibi ade torla ay gajo bare per palo Diop ma dara balo yi way sama goro baa ngi ne li ñi seeti doomu garme yàgg ci yow bur sel bur kilaan buri bàcci li ma sama bay yaa juufey ay way per palo Diop ay bàyyi Seex Màgget Ñaŋ li ñi topp doomu garme yàgg ci yow malay jiino Kumba Njaay moonu fa damay sa baay yow Kumba Njaay Alaaji moonu fa damay sa baay moom la nii joote noppee guñu saatu yobu mag day sa baay Lamin ma dara malay weyte la sa baay ane nga Njaay mbar mu daw doole mbar mu mag yaay xel malay nuñ xaar ah Uba ah yóbbul ma jam gis nga benn mbër a des benn mbër wàcc jam wàccal loolu kay mooy géej am na ndox jam téere am na doole waaw ñu ngi nuyu Ablaye Jaxate mais yóbbante la lay tas 20 heures des na per 39 moo jot 19 heures 39 am nañu 20 minutes jam maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare waaw salaamaaleykum salaamaaleykum maa ngi nuyu waa salle bi yëpp di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo sama ñaari papa yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu promoteur bi di nuyu sunu grand Abdou Diouf di nuyu ñi fi nekk ñëpp di nuyu rakam ñu àndal di nuyu tuuti jënd yëpp nag gépp Kumba Njaay maa ngi lay nuyu bu baax a baax Lamine gis nga ndaw sole taxaw na le kële muy Kumba Njaay ma le bi may toll nii di nekk kër ma fadam moom doon defal lépp kële na le tey su ma nekkee maanaam su ma retour ci làmb man doonu ko champion taalibe laa damay jàng ba tey dajee joué lu bari yàlla xam na ko ndax dama daan jóg entraînement su ma demee entraînement ba ñëw mu leen jox ma lekk maa ngi moon dara kër ma fadam maa ngi ñii ñoo fekkoon ñu nekk ay tout temps kee sama rakk la ñëw ak papa ndax moo fadam moo ma jur ndax damaa judd fekkoo ko ma sama papa kon kooku moo ma jur moo tax bi ma demee ba jàng bëre sama papa ni ma du ma la jox kenn sa bàyyi ma xam laa la yóbbul fa laa débuté li ma mën ci bëre fa laa ko jëlee muy école de moo fadam ay ndaanaan nekk fa Cheikh mi sama tànk topp bi ma nekkee boobu la ndaw la ay pambay yi kon moom champion kenn du ko naataable parce que dafa jaar ci ay tànk
yaakaar naa ku fekkee Sakho Dior rek ku fekkee carrière rek maanaam sa talent kenn du ko lam-lamee kooku moom dama naan moo dàq bëri ci àdduna mais nag yàlla mooy tërale xëy na yàlla moo def li gën mais bu ñuy wax ku mën a bëri rek man kooku laa nangul ak bëri man Sakho Dior barke yonent yàlla Muhammad li ma mën ci bëri nag ba tax ñu koy tudd écoute moo faram la yàgg naa ko wax Lamine bi tey kon tey maa ngi leen ziar baax di leen ñaanal jàmm ak sama rakk yi ndam yi ma yéene ñu def ndam yëpp ñu yóbbandoo te incha allah noonu lay demee parce que fii kenn mënul kenn yàlla rek moo fi nekk coow li mën naa bëri nag rumeur bi bëri nangam mais biir enceinte bee ne lu fa waay jubul doo ko faam biir enceinte bee ne lu fa waay jubul lu ne doo ko faam benn pas du ñëw di teel ak tànk di la ko xëccal yaa koy xëccal sa bopp billaahi wallaahi maa ngi sama 22 victoire Abdou Diouf dugal naa jëndeel 22 victoire 3 défaites benn sans verdict ndam lu dugal naa ko fee couleur jëndeer dama ko boot mais dafa diis si man xam nga dafa diis si man tey maa ngi nii tey ndam lu dugal naa ko fa tey su ma ñëw ISAC damay luyee oto kër amaguma ko Kayaar gi ma dëkk barki alxuraan ndax lu ma am dama ko sacrifice sa bopp ngir ndam moo ma jaral loolu te ndam lu dugal naa ko foofu bari na sambe yu tuddi fi ñoom seen oto am seen kër li may wax ci lamb defuñu xaaj bi li may wax ñëpp nga séddal ñëpp nga séddal kon jot na maanaam man jëndee gi ma juddoo ñu delloo ma bor bi parce que maa ngi rayante ngir jaddeer parce que sunu maam yi la fa bàyyi woon ku lébu laa téye te dafa dis si man am naa ay rakk yu fa nekk di rayante ñëpp si man la ñëw ku sam commencé man nga jël si kon man li ma boot xam naa ko te li ma téye xam naa ko du ma def erreur ci lamb parce que dama am ay rakk yoo xamante nii amul droit def erreur kon nag yéen bu nga nekkee tund wi doon ay autorité ñu gis social yi ngeen di def ngir yàlla yan bi ñu yenu taw lañu ko taw gi mooy ngeen jàppale ñu kese loolu lañ bëgguñu leneen waaw pour lan loolu xam nga la suuf si day yàggatul ndax loolu wax ay weer ba mu des ay fan ba naan bi sell la loolu yàggatul moom wax na ci média yi tararari na ba sonn wax na ba ñi xam sax yàpp barrière yaa ngi nii yàggatul arbitre ko tëj Sénégal yi seen bët Lamine boo tiitee nga wax ak man waxal ak man waaw waxal ak man dama ne la man signature ma de man nekk ma di signature man li may wax li ma gëm laa lay wax bu la neexee yow journaliste nga topp samay combat ah waaw dama ni bu la neex nga topp samay combat jamteer ni muy signature noonu lay bëri ci géew parce que li ma jàngale man waaw ñu ngi léegi ñu ngi woo waa Jëndal gépp may woo sama supporter yi nekk ci diaspora bi sëñ Mbaye jàpp na ci combat bu baax a baax Ibrahima Bokhaba Moussa Sall Mbisaan ñu ngi jàpp ci combat bu baax a baax nañ ci gën a jàpp nag xam nga di woo waa kon ñu ziar ñëpp rek di jóg lu baax. aywa père lan nga wax ci drapeau bi yóbbante bi lan la. yóbbante bi mooy li nga xamante ni moom la ma bës wax. waaj jam wàccal. père jam téere am na doole de. ah loolu kay mooy géej am na ndox jam téere am na doole waaw ñu ngi nuyu Ablaye Jaxate pare nga mais yóbbante la